Dak Médina ñu ngi leen di jaar ñëwaat tey seen émission muy lamb ci biir Dak Médina waaw yéen ñi ko safoo nag tey moom maa ngi Médina quartier Jekko suñu nee Jekko rek na Madiagne Diagne waaw Madiagne Diagne moom yaakaar naa kenn du ko lam-lamee ci lamb bu ñu fa jógee dañuy dem ci Ngagne Diagne moom it Jekko la fekk baax du Diagne Jekko tamit Jekko la fekk baax ñu ñëw tamit quartier Jekko muy Médina di quartier boo xam ne quartier bu populaire la ñu xam ko ci football xam ko ci lamb Moustapha Gueye daa fi ñëw waaw daan seet si copain ñu naan ko Madiagne Diagne fii am nag am lu mu def ci lamb lu rëy rëy am champion bu fi nekk ñu naan kaan Jekko moom lañ seet si tey waaw tey du yomb ci Dak Médina ak seen doomu ndey Lawder salaamaaleykum champion ziar nañ la mbër naka la ay sant rek maa lépp jàmm ñoo ngi ziar wér waay indi loxo bi nuyoo bi naka maa lépp jàmm waaw lépp jàmm fii lay tàngee daal waaw fii lay tàngee nga ne tey fii lay tàngee rek waaw kon ñu dem fële tey du yomb de champion ziar nañ la nag gëjoon nañ la gis waaw sant rek gëj la dégg waaw naka entraînement yi waaw ñoo ngi si koom mais lépp nice waaw ni rek naka quartier bi nag quartier baa ngi nii gis nga de quartier cosaan la waaw quartier cosaan la diine la quartier l'islam la waaw loolu moom dëgg la moom waaw di sant yàlla bokk di julli sonante bi sant sañu ñaar waajur waaw di sant ñëpp waaw waaye ma kenn dëgg la waaw di sant sama ñu paañ bi jàpp bu baax a baax waaw jàpp ci bu baax waaw tant ba saw yàlla ko yàlla fay borom amiin ak doomam maam Kumba ak doomam Iba Diagne dëgg la waaw tey Jekko la ñëw bu ñu nee Jekko rek wax cosaan waaw Jekko muy dëkk bu yàgg dëkk boo xam ne yaakaar naa depuis bokk na ci quartier yi nga xam ni 1914 waaw bi ñu tëxalee Ndakaaru jëlee ko Plateau indi ko Médina bokk na ci penc yi mag yi waaw ñu naan ko penc Jekko parce que Jekko mooy li ma ci commencement bi rek Jekko dafa yàgg ak làmb waaw parce que tey Madiagne Ndiaye Jekko la dëkk te daa ànd ak Moustapha Gueye waaw bu ñu génnee foofu dañuy dem ci du Diagne Jekko moom it fu mu dëkk Jekko waaw te mooy président des amateurs yaakaar naa loolu leer na Ngagne Diagne muy yaakaar naa kenn du wax làmb di fàtte Ngagne Diagne waaw kooku muy monument ci làmb Jekko la dëkk papam daan arbitré làmb mu donn ko ci làmb kon tey su ma ñëwee Jekko yaakaar naa ñëw naa dëkku làmb dëkku cosaan ma ñëw seet si fii nag champion bi naan Jekko ziar nañ la. ziar waay jaajëf waay loo koy tijjee. waaw maa ngi sant yàlla julli si yonante bi. di sant sama ñaari waajur. waaw di sant kilifa diine yëpp. di mbas bi yàlla jële fii allahumma si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant samay ñaari waajur encore tamit waaw di sant tamit samay yumpaañ yi nekk si kër gi dëgg la tandaaro ak samay nijaay waaw ñëpp ñu nekk si kër gi ay yàlla jële fi yàlla xaare àjjana Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant waa Bargny tamit waaw foofu moo sama cosaan pap waaw di leen bëggee rek waaw kon tey bu ñu nee Bargny dafa mel ni champion bi ñu toogal lébu la. waaw lébu pire kay. lébu pire la. waaw. wallaahi. kon daal tey maanaam Dakar bu ñu ko doon jaay tey di ko séddoo. lépp kay yaakaar naa da nga ciy bokk. dama siy bokk kay. te da ngay maye. may mu jeex tàkk. waaw maa la wax loolu. waaw mais tey dañuy dugg ci làmb. Jekko ñu gën la gis si làmb lan la lu waral loolu. non lu waral loolu rek. waaw écrit ma nekkoon. waaw dama doon bëri di daan. waaw sama dernier combat daanu xam nga. waaw dafa pause. yëkkati micro bi tuuti ma jël pause ma ne xaar ma defaru bu baax. 2016 laa ko jël bëri ngor. dëgg la waaw daan après ma toogaat tuuti. lamb xam nga rek mooy loolu quoi. waaw mais xam nga tamit boo toog gis nga 2016 ak léegi. yaakaar naa def na presque ñu ngi dugg si 5e année. waaw année bii ñu génn sax mën nañ ne mbas mee tax quoi. mi coronavirus tamit ñu ñaanal tamit ñi nga xam ne ñu ngi tëdd si lalu sauvetage yi. yàlla na leen yàlla yëkkateeg jàmm. ñi nga xam tamit dañ cee petti seen bakkan yàlla na leen yàlla xaare àjjana. yàlla musul ñu ci mbas mi. mu jóge fi gaaw parce que mënu lamb metti na. mais depuis boobu ba léegi dégg yow yaa parewul woon pour bëre wala promoteur yi la doon seesi. non man daaw sax bëggoon na mu jox combat sax. waaw mais maa ne sama sëriñ bu nekk benn booy bu nekk kii Mbour Géej. waaw loolu téléphone ma xaaral. ba déwén xam nga dafa gën a defarwaat. ak liggéey mooy liggéey encore. garde guddi. xam nga mooy loolu quoi. mais saa maa ngi sant yàlla bu baax a baax. waaw di sant sama waa équipe bu ma nekk. actuellement yaa ngi bool mbooloo. waaw maa ngi bool mbooloo. en même temps maa ngi si Badajon. waaw day fusionné ñaari équipe. ñaari bi dañ fusionné. waaw kon léegi nag équipe Badajon ak équipe bool mbooloo benn équipe la léegi. waaw dañ koy boole ku am combat jàppale si. waaw loolu yaakaar naa pare ñu gis tamit sa jaajaaru lamb nga jaar ca écurie yu bëri. la moo waraloon loolu. da nga dugg écurie yi da nga fa doon dem am problème wala da nga fa doon dem gisoo ko sa bopp moo tax nga bàyyi. si loolu rek xam nga boo dee amoo combat xam nga combat mooy mbër. dëgg la mbër bu amul combat doo dara. dëgg la entraîneur yi bëri yëpp. man dem naa ba moment boo xam ne dama doon bàyyi làmb mooy loolu. la moo tax nga doon bàyyi làmb. mais xam nga rek boo si dëggee te am ku la jàppale tamit. am beneen sens da ngay def leneen. dëgg la waaw loolu kese la.
année yi si ginnaaw ñu daan la gis ngay dem ci lutte simple yi. waaw daan bëre jékki-jékki gisatuñ la ci lutte traditionnelle yi. waaw moo lay wax rek temps bi laa amul woon quoi. xam nga garde mënoon garde société ma nekkoon. waaw doon ma bàyyi may entraîné quoi normalement quoi. dëgg la mais léegi nag maa ngi moom sama bopp nag sant yàlla bu baax a baax. mais xam nga lamb dafa ànd ak métier. waaw xam nga lamb kese day metti. moo tax ma ne la jàpp jaar yëpp moo gën a wóor. waaw jàpp si ñaari yàlla. yaakaar naa moo gën a wóor carrément. kon fu mu toll nii tey bu lamb ji bu lutte simple bi tijjee. di nga dem damay dem kay. pare nga pare lépp kay. mais lutte simple bëri na ay champion yu mag de. mais loolu dara day jàngale rek. jàngale rek. waaw. fii ma lutte simple mooy jàng. bëri ma dóor mooy tari. waaw loolu kese la. loolu moo am ci lamb ji. waaw lamb ji moom amul fenn fu neex quoi bu fekkee tamit que da ngay wut lu yomb moom bu yow nga tekki sa ngemb. waaw moo tax ma ne la bu ma bëggoon lu yomb kon dama tekki bu yàgg. dëgg la ma ñàkk am laa ñemale. dëgg la waaw loolu kese la. loolu kese la tey bu nañ xam. yow lan nga ci jekko. man soxna laa si jekko. dëgg la di soxna ma Ablaye Diagne. kër Ibnu Diagne. fii mooy jekko. waaw fii la Madiagne Ndiaye. dëkk làmb boo koy wax. waaw ñoom Madiagne Ndiaye ñi ñoo tax. dëgg la ñoom Ndiouga Niang ñoom Dinki. waaw ñoom kii nu mu tudd. Dinki du jekko. du jekko. waaw du Diagne ak Ngagne Diagne. waaw ñoom ñëpp fii la ñu juddoo. fii la ñu cosaan. dëgg la tey looy wax sa doom bi. sama doom di. waaw di ko ñaanal rek yàlla may ko ndam. allahumma amiin. parce que amoon na ndam. si la toogee ba léegi bëreetul. wante suba gu jot. waaw mu ngi dem di entraîner. di dem di ñëw. kii Yirim Diagne mooy nijaayam. mox yaayam ñoo bokk ndey ak baay. waaw c'est international. waaw football. kon war na am jom. war na ko. waaw umpaañ la man maay jabaru Yirim Diagne. waaw nijaayam ancien international la moo doon meilleur latéral du Sénégal. dëgg la. waaw sol na maillot national 85 fois. dëgg la nga xam ni kon jàmbaar la. dëgg la. xooloon ci moom. waaw bilaay dana jël ndam li. dëgg la. te moom sax mi ngi góorgóorlu. dëgg la ndax chaque jour. waaw day dem entraînement lu mu sedd. day dem entraînement. même bu feebaree sax. su tëddee benn fan ñaareel fan bi dem na entraînement. dëgg la ba ci rakam bu góor. mu bokkal baay. dama xool ci moom ba commencé na bëri. dëgg la moom lay wax léegi. waaw commencé na bëri keroog temps yee la gagné. dëgg la waaw. en tout cas daal xale bu baax bu yaru la. dëgg la amul benn problème. dëgg la waaw ñu nekk moom si kër gi. waaw wax dëgg yàlla teguñu benn coono. dëgg la loolu yaru na baax na respecté nañu. dëgg la waaw. mën nañ xam tey Jekko ban année la dugg ci làmb. man wax dëgg yàlla de 2008 laa dugg si làmb. 2008 ah. waaw. boo sax ñoo bokkoon écrit xam nga bu baax. waaw dëgg la baax a baax ñoo bokkoon écrit Jekko. waaw voilà. mu bëri si Tyson gi ñëw daan ko. waaw bëri si Ousmane Toucouleur yàlla mbay ko nam. waaw ma teg si Ngagne Diagne 2. waaw daan ko. waaw ba yaa ngi esat. maa ngi esat waaw. ma teg si Awadi. daan ko. dëgg la ñëw après pause. boobu de après nag. bëriwuma topp 2 ans année blanche. ñu joxaat ma Fils de Balla. waaw Fils de Balla junior. bu wax Géejawaay. waaw mooy sa combat bi nga bëree Ngor. waaw daan ko. 2006 laa gëj a bëre quoi. mais ñu xool entourage bi Médina ñëpp day naan Jekko ragal defet moo tax nangootul bëre. loolu dëgg la wala du dëgg. non loolu du si dara. day bëri day déggoon ma day bëri. ñun daanoo yemale. day jël fulla fayda. xam nga bu baax dama arrière. non xam naa loolu bu baax a baax xam naa mais ñi nga xam ne ñoo safoo làmb ci dak Médina. xam nga boobu ñu xam xamuñu la dañ bëgg ñu xam yaay kan. waaw boobu amu woon encadrement bu baax. tax amu ñu ma jàppale. mais léegi moom macha allah am ñu ma jàppale bu baax a baax. waaw. léegi kon am nañu tey am nañu ne sa ginnaaw ñoo xam ne. ñu bëri. du nuyu sama rakk bi bëri encore baa nga fàttaliku. waaw Ngala. nekk écrit kii Malick Sy. Malick Sy waaw maa ngi sant bon te si jàpp bu baax a baax. dëgg la sarax la moom combat de si jàpp ma de sama amee combat mu jàpp si. waaw dëgg la voilà waaw loolu moom yaakaar naa reer na. waaw sa relation ak waa écurie nu mu tuddati écurie Tapha Tine. waaw la moo la yóbbu écurie Tapha Tine. non écurie Tapha Tine day nekk nit bu rafet nit bu baax. waaw du xaas moo tax may ànd moom depuis nekkee xale ba tey ñooy ànd. dëgg la ngéntam rek bu mujjee rek mooy loolu. dëgg la waaw. bu baax la papaam ñu daan di tin ku baax la. waaw da ciy jàpp bu baax a baax. du question xaas du bu nekkee xale moom Birame 2 ak ñoom Boy Dieng yëpp ñoo doon ànd. dëgg la boobu moo ngi apprenti car rapide. waaw ngi góorgóorlu yàlla la mooy def lu ko neex quoi. dëgg la lu moom dëgg la waaw da koy sant rek saa yoo commandé may woon a mbër. am naa mooy loolu. waaw. ci biir wax sax ñu ne yow boo écurie boo demee dañ lay exploité maanaam dañuy jël sa doole utiliser sa xam-xam après bàyyi la. la moo waral loolu utiliser man kenn mënu utiliser. non si kay dañ lay utiliser nit ñee ko wax non c'est que xam nga làmb la. xam nga làmb amul waaw non xam naa bu baax li nga wax mais problème bi mooy xam nga ñi nga xam ñi safoo làmb ci dak Médina bëgg nga xam Jekko mooy kan dañ gis say jaar-jaar ñu ne tey da ngay ñëw si écurie yi gars yi utiliser la jël sa doole après ñëw bàyyi la
non moo tax ñàkk encadrement bu baaxul laa amoon waaye léegi am naa encadrement bu baax. dëgg la waaw. di sant yàlla bu baax a baax. waaw tey bu ñu doon wax tey yéen mbër ñoo ne sa kanam. ku ma jox rek sama morom rek. non non c'est xam nga sama morom. sama xamal laa ji mbër yaawu jaal ba Bombardier ku ma jox ma jël aw ku may ragal. ki dëkk nga ne yaawu jaal ba Bombardier ku la jox ma jël. jamono toll ki 117 kilos jarul amoo ragal boo ragalee nga dalu ginnaaw. dëgg la nga ne 100 kilos ngay def nga ñaata kilos 117 kilos rek. 117 kilos ngay def combat nekk 100 kilos wàññi poids ba. dëgg la voilà kon yaa ngi liggéey Diecko bu ñu la gisee sax parce que état de forme bi dafa gën a yokk. da nga changé salle bi nga doon entraîné wala nga am entraîneur bu bees. man kay salle ma entraîné maag kaal gendarmerie laay entraîné. di sant sama entraîneur. waaw Michel. waaw di entraîné bu baax a baax. waaw ak jigéen bu nekk foofu. kii Eliat. waaw koo xam ne da lay entraîné ba toj sa yaram. dëgg la waaw. waaw di la entraîné bu baax a baax. waaw lépp lañ lay entraîné lu ma manqué yëpp moo boo ma xool xam mooy loolu quoi. waaw moom dëgg la kon daal tey Diecko nee nañ ñëwaat na ci làmb ji. man kay. nee na ci waa yaawu jàll commencé ba ci Bombardier ku ñu ko jox mu jël. man su ma la ñaanal laa am doo ko gëm de. dëgg la man boobu daal dama teel a bëri comme Eumeu Sène rek. non non tax Diecko nag dafal nànk Diecko nag bu ñu duggee foofu non foofu moom bu ñu duggee da ngay daanu. waaw mais non non dafal nànk sérieux man Diecko am na ku ne ma ko ma wax ci biir wax. na ma yow Moustapha Gueye bi muy bëree grand combat yaa bëri petit combat yi. kon Moustapha Gueye. non mais dañ ma wax. Moustapha Gueye. waaw Moustapha Gueye bu muy bëri. man boobu xaaral ma julli man 2009 laa commencé bëri yow xam naa li nga wax mais dafal nànk. Moustapha Gueye mais non déggoo wax ji mën nga yéex a commencé bëri. mais du tere tamit kat yi mag nga. Mbapat man déggoo. dëgg naa ay morom Eumeu Sène nga. Eumeu Sène ay Gris Bordeaux yéen a maase. ñooñu bu ma jur. na la mën a juree. Eumeu Sène 1981 la judd. man 85 laa judd man wàññi ma sama at doo dégg du ma wàññi sama at. kon da nga teel a bëri. ma teel a bëri rek. kon teel a bëre moo la yóbbee lii. mooy loolu rek. dëgg la mais tey ñu gis ñi nga démarré woon génération. tey yaakaar naa ay ñoom Balla Gaye Modou Lo defe naa yéen a démarré woon carrière ay ñoom Moussa Dioum. non ñoo seen grand lañ yaa ma gën a xam. waaw dëgg la mais ñoo say grand lañ. ci làmb. mais ci âge yéen a maase. waaw mais si âge njëkkaloo ma. ay non moom dama dépassé. waaw ku la jiitu si làmb moo la mag. dëgg la si làmb. waaw. mais làmb moo demee noonu rek. waaw làmb moom noonu la rek da ngay ñëw bax mu saxar xeeñ wala mu saxar suulu rek. loolu kese la rek waaw looloo ci am. waaw yow tey des fois doo toog am regret. ci làmb ne man tey bu démb doon tey du ma dugg ci làmb. mais regret du ma ko am man sportif laa. dëgg la man maa ngi si ribit bi. maa ngi si bëre bi. en même temps da ngay def ribit dama def kayma laa nekk. dëgg la damaa ma dem ribit. waaw mooy loolu. mais damay bëgg dama ñëpp laay def. dëgg la instant kooku yàlla mooy des teg mooy nekk sama bakkan. mooy jël sama bakkan mooy sababloo. waaw maa ngi si làmb ji. comme daal borom karaw bu ñuul la dama yaakaar ne làmb ji retraité déggoo damay toog gaa retraité ma ne leen retraité mooy ñooy ancien gloire yi. dëgg la bon booy laa damay ut lekk. non am yàlla jël xam nga ñoo xam ne dañu yàgg a dégg tur bi Diecko muy ba bëre mbapat te xam nga da nga teel a bëre mbapat. mbapat boobu am mbapat yi du benn. boobu da nga doon bëre. da doon bëre bay dee dogoo dop ay quart final. dëgg la mais léegi la rek. kon tey léegi booy da ngay gis booy boo xam ne da ngay day bëri premier combat deux combat. nga jox ko grand combat. dëgg la loolu moo yàqal làmb ji. mais est-ce que tamit du ñàkk supporters yu bëri moo tax boobu ba léegi mën na koo bëri grand combat gis nga ko. waaw booy Diecko yi booy non gis naa non booy yëpp ñu mooy loolu. waaw xam nga rek man moom ku ma xamul. xam nga boo xamulee làmb. dëgg la doo mën a wax làmb mais ki ko mooy seetal làmb di dem làmb. di dem stade calcio ba. waaw moo xam na moo xam làmb. dëgg la waaw mais làmb da moo demee làmb moo tëri quoi. dëgg la xam nga làmb dafa yàqu léegi. da ngay gis benn booy bëri premier combat deuxième combat. jox ko grand combat. ñu doon bëri ay 17 combat. dëgg la ah balaa ngay bëri deuxième combat da ngay bëri ba naaw. dëgg la mais dëgg la xam nga làmb léegi moo demee noonu. parce que léegi promoteurs yi dañuy bëgg ku leen indi supporter. parce que xam nga sponsor yi dañoo daw. tamit dañuy bëgg kay koo xam ne dina leen indi dina leen mën a jaay 3 blocs wala 4 blocs. man yàlla la ma def man su ma simee ko fu ma taxaw gars yi naa man kii entraîné dama tricher man. dëgg la noo reculer damay entraîné ba ñeer. dëgg la waaw. daaw dama entraîné ba feebar. dëgg la dama yàlla sama tante moo si jàpp sama ñaar tante yi. dëgg la dama entraîné ba ñeer. jeex takk ma léegi dama koy wàññi ndànk doucement. waaw dëgg la waaw parce que corona bi moo tax da ngay def ndànk benn séance. dëgg la waaw. dem suñu guddee ma dem liggéey jeex na. tey mën nañ xam ñaata drapeau nga am ci lutte simple bi. 27 drapeaux. am nga ci 27 drapeaux 27 drapeaux. dëgg la parcelle moom bëri naa fa 19. yaa bëgg a xam. waaw xam naa. ba di dàq ji di waa Pikine di parcelle di dàq ji. ay paaka jaasi. dëgg la ñoom góor gi sekot ñëpp. dëgg la waaw. an naa yow Ngunjaan. waaw nga bëri ba waaw gis nga ko fa la ma fekk. c'est xam nga tey ñi nga xam ne ñooy seetaan tey làmb ji da bëggoon tey nga décortiquer leen sa combat bi ak Ngunjaan ak mbër bi nga doon bëreel dama bëgg nga wax ci.
benn bi Tyson kii waaye nu mu sa. Hercule waaw ñaan kooku moom sama gars yi garde rapproché Macky Sall la. dëgg la. des fois dama Dakar dama la romb foofu xam nga di ma conseillé mooy loolu. dëgg la te fan yii la am jabar tubaab sax. dëgg la mais sa combat boobu lañ bëgg nga décortiquer ko wax na nga bëree na moom. combat ba kay arbitre siffle mu indi xeex. ñu xeex mu doon jël tànk ji. ma dóor ko 2 pieds. mu daanu arbitre naan non dugg fi xam nga lamb àll yi mooy wóorul. dëgg la yaa ma rek xam. non xam naa dëgg la waaw dëgg la ñu laaj paas. waaw mu gën a xam ba ñuy daw dugg si ñaax ya. dëgg la voilà. mais bu nga jógee ci loolu drapeau maa ngi dégg sa tante bi naan 2014 jël nga benn tournoi ban tournoi nga jëloon 2014. bon tournoi fii Fass la. yaa ma gën a xam. kii moo ko jëloon kii maam góor gi moo ko tëggoon. waaw maam góor gi Ndiaye. waaw moo ko jëloon waaw. moo ko tëggoon nga jël ko. waaw ak pot meew suukar yëpp man lu ma jëfal si làmb bëri na. dëgg la. yàlla mooy dogal rek. waaw dëgg la yàlla mooy dogal yàlla na la yàlla may combat. jamono bi moom sama booy ñoo ngi entraîné bu di ko teg bu baax a baax. dëgg la waaw du moytu nag. waaw mooy tey am nga jabar wala amagoo soxna. wax dëgg yàlla amaguma jabar. amagoo soxna quoi. ok waaw xam nga làmb tamit dafa am comme yow doyen nga ci làmb. am na foo xam bu fa toll te gën nañ la gis. non c'est que doyen nga ci làmb. te doyen parce que yow tey yow boo bëriwaatee ñaari ñetti at da ngay bàyyi làmb. non man bëri fii sama licence def na fii ak 25 ans la. sama licence. 25 ans la. da ngay bëriwaat ba 25 ans fu ñu toll nii. non dama bëri ba foofu de. fii ak 10 combats 15 combats rek mooy loolu. nga bàyyi làmb. waaw ma uti leneen. dëgg la mais xam nga tamit mooy li ma la wax sànq rek yow ñoom Gris Bordeaux ay génération ngeen moo tax léegi yow doyen nga ci làmb. doyen Tapha Tine daal dégg naa yaa ko njëkk a tax ngemb de. Tapha Tine moom njëkk a 2004 la commencé bëri. dëgg la waaw man 2005 mais xam nga mooy loolu quoi. yàlla moo koy jàppale rek. dëgg la xool si équipe booy xool équipe boobu. Birame 2 xoolal yàlla jàppale kooku mu ngi fay dëkk kenn dàq ko bëre. dëgg la Birame 2 ana moom. bàyyi na mu ngi dëkk ba. waaw ak ñoom ñoxoor. ñoom Ibra Sine atelier. dëgg la ñëpp ku leen dàq bëre amul. dëgg la mais là moo demee noonu rek. waaw. an Boy Dieye. Boy Dieye mu ngi fi Colobane bi. mu ngi ci làmb ji moom ba léegi. làmb ji mais xam nga comme man nag. nga jàmm combat rek. mais kooku kenn dàq ko bëre kooku kenn dàq ko bëre. Boy Dieye kenn dàq ko bëre. kooku kenn dàq ko bëre. waaw moo doon bëre fii daan fii dem fee daan. dëgg la kenn dàq ko bëre. Boy Dieye fekk nañ ay jamonoom. waaw kay mu nekkoon champion bu mën a bëre moom it. ba tey nii moo ngi écrit bi Cheikh Mbab mais mooy loolu quoi. moom dafa am liggéey dafa am soxna am doom mooy loolu. waaw dëgg la waaw mooy affaire yi ko xaw a tënk tuuti. voilà waaw loolu yaakaar naa leen xam nga làmb ci Dak Médina chaque jour dañuy seeti mooy li ma wax naan dañuy seeti mbëri dàq bëri ci làmb ji ñu jëli leen. seet ñi nga xam ne ñëpp coow ci làmb ji ñu jëli bëri leen. te yaakaar naa yow tey Jeko man seetaan naa la. ñu bëri xam nañ la man xam naa sa capacité ak li nga mën ci bëre. kon yow tey bu ñuy xool Médina ci ñi dàq bëri ci nga bokk. waaw mais lan moo tax waaw dëgg la lan moo tax bayre bi yéex lan moo tax tamit coow li topp la lan la. maa teg pause moo tax xam nga affaire bi wàññeeku quoi. xam nga rek dama daanu mooy jum rek xam nga rek. dëgg la comme sëriñ bu ma yoroon ne ma ne bàyyil mu sedd. ba si kanam tuuti. ba coow bi dem nga ñëwaat. waaw incha allah tey boo doon wax tey làmb looy dénk làmb tey. làmb ji gars yi di tëjee stade bi rek. waaw bu ñu def ko sa huis clos. non huis clos kay d'accord nañ. parce que combat yi taxaw na Gaston ñëw na Dieye tamit Dieye production tamit moom tamit ñëw na am na journée am day tijji. mais nag day ndoog suñu gouvernement dañ bañ période làmb ji quoi. waaw nga ne lu tax man ay kii. dawal fas. tijji. football tijji. parce que tijji. loolu làmb ji bañ a tijji ndax loolu. non c'est pas normal ñun ñoo fi indi ay médailles d'or ay médailles d'argent. dëgg la Yékini li mu fa jël kenn jëlu ko. dëgg la Reug li mu fa jël kenn jëlu ko. Yaxya Diop Yékini. kii Zallo li mu fa jël kenn jëlu ko. day jël maanaam dañoo rajaxee. dëgg la. kon yow tey sa gis-gis da nga gis ni gouvernement Sénégal moo bëgg a xeex làmb. non man xam loolu la parce que ba tey tëjuguñu. ba tey tëjuguñu. promoteur ñu nga jël ay date mu leen wax ba tey mais def buy kilo wala def séparation kii. mais dafa naa xam nga mesure barrière yi xam nga supporteru làmb. mais làmb dafa ànd ak coow. mais ñu canaliser leen rek. waaw kon yow tey da nga gis ni war nañ leen mën a def ak mesure barrière yi ñu def par distance sociale bi. waaw comme France gi nii seen championnat day def distance. waaw France. dañuy mais tamit mais attends kaay dafa yokk fan yii. kaay dafa yokk da desay dafa yokk. li dogal suñu borom la rek. dogal suñu borom la mais tam ndimbal da cay fekk loxol borom tamit champion. waaw mais kiy dugg. waaw nga raxasu gel takk sa masque. waaw boo duggee may distance seen nit. dara du la laal. yow tey boo doon wax ministère de l'sport loo koy wax. nga ne ko man champion bi loo koy wax tey. waxuma man mii sax mais ñëpp laa wax ni jàppale ñu rek am avance yoo xam ne jël nañ ko tey mënuñu fexe ba bëree. dëgg la mais du yor ay classe Siteu. Papa Sow. ba tey mënuñu bëree. dëgg la moo tax kenn nangul jël avance boo jëlaat doo xam kan la.
da ngay entraîné ba dee mais nañu jàppale rek lamb ji mooy kii de tey lamb ji bu amoon bu tëjoon léegi feebar ñu wàññe ko nga gis tey lamb ji bu tijjee feebar bi day wàññe ko coow bëri Tapha Gueye Bombardier Modou Lo kii Ama Baldé Balla Gaye Bombardier Reug Reug Gouye Gui asini bos ñi asini morom léegi lamb ji neex kon corona bi fee lañ koy teg day wàññeeku kon yow comme li ma la wax keroog daa mel da nga cee ñëw lamb anti stress la non stress la da nga koy seetaan sa waay warante ba suba lëndi sa fa ngay liggéeyee dëgg yow tey lamb yi taxaw tey suba son sa leet naa tey muy Moustapha Tine mu war a dajeek Boy Niang combat bu noo ko gisee noo ko jàngatee ñoo ngi sant yàlla bu baax rek di entraîné bu baax wax ji bëri na rek waaye yàlla baax noo gisee Tapha macha allah mu ngi entraîné bu baax a baax non Tapha moom macha allah kenn du ko wax parce que Tapha bi mu duggee ci lamb ba léegi kalaafu Gaston ba léegi amul combat bu Tapha ñëw ñu naan ñuy lam-laame am na doole wala amul doole mais loolu nga xam ne noonu loo ko doon ñàkkuloo est-ce que dindi na ko wala dindiwu ko non lépp dindi nañ ko lépp entraîné nañ ko lépp encadrement bi yëpp changé nañ ko moo tax yàlla baax na ba jour waa dañ gis loo xam ne mosuloo ko gis mais Boy Niang dégg nga li mu wax lan la wax di nee na day fekk Tapha Tine fi mu taxaw duma ko daan ko ko mosu gis fekk Tapha Tine duma ko mais Boy Niang moo ko wax waaw dama laaj ko mosu ko moo gis Tapha Tine mais Tapha gis nañ te combat mi mujj bëri na fi at Balla Gaye bëri na fi at nu mu tuddati Ama Baldé gis nañ ni mu ñàkkee Balla Gaye ngay wax Balla Gaye xamul ni mu demee yow xam nga bu baax yow mbër nga wee mbër xam nga ñoom ñu fa jaar day bañ a wax rek bon booy moo dugg naan day jël day daan day xeexal Tapha Tine mais Boy Niang du songo waaye Boy Niang waxam moo bëri du songo mais fan nga teg loolu du songo bëri jaan doo songo la waaw mais loolu mais Tapha loolu ko Ama Baldé def daan ko si bés bu ko defee waaw parce que seen daal si suuf lay dugg ñëpp wax nañ ko kon yow da nga gëm ni Tapha Tine day daan Boy Niang bu yàgg da koy dóor mu daan wala da koy jàpp daan ko mu ne lépp nga xew boo motu si boobu si suuf lay dugg leer laa la wax maa la ko waxaat yaa ko wax wax baaxul kon baax na tey noo gisee combat Ama Baldé Modou Lo di roi des arènes talal loxo Ama Baldé man nag sama combat laa xam man dëgg yàlla sama combat léegi naa laa xam nag waaw mais nag may mbër nga war nga mën a wax tey non mën nga décortiquer non xam nga yow leet naa la nga ci làmb tey mooy li may wax naan la yow leet naa nga ci làmb ji tey waaw doyen nga ci làmb ji kon yow tey làmb war nañ ci mën a waxtaan tey nga ne ma Ama Baldé Modou Lo ñi laa ko jàngatee mais ku jum daanu rek làmb ji waaw ñëpp ay champion lañu ñoom ñëpp ay champion lañu waaw revanche su Bombardier at kii Balla Gaye noo ko gisee ku jum daanu boobu tam làmb la boobu lamb la moo tax lamb ji dafa doon tijji mu neex bu tijjoon léegi stress neex dëgg la barke Sëñ Tuubaa Mbàkke moom dëgg la mais tey Eumeu Sène ak Lac de Guiers noo ko gisee Eumeu Sène Lac de Guiers boobu ma ne la gis nga lamb boobu moo dàq sax moo nar a dàq walaay talaay mais boobu damagul fenn coow li bëri moo tax lamb bu tijjoon li si lépp dëgg la billaay walaay talaay tey buñ jógee ci combat bu dañuy dem ci Papa Sow Siteu boo dem lamb toj Siteu mooy le phénomène de Lamsar c'est que lamb toj la lamb toj bu toj laa la wax lamb toj moo tax ma ne corona bi dañ ko tijji lamb ji wàññi lépp lamb ji wàññeeku doo dëgg di corona da ngay dëgg yuuxoy Papa Sow Siteu la mooy avantage Siteu diggante ma Papa Sow Siteu tey boo ko doon conseillé tey loo koy conseillé na ko nii nga war a bëri Papa Sow parce que Papa Sow ko jiitu ci lamb moom daal na tey rek waaw tey rek parce que mag lay bëral te ku mën bëre lay mën Papa Sow moom kenn ñëpp xam ne mën na bëre dëgg la mën bëre Papa Sow moom kenn dootu ko wax Siteu nag moom tamit mën na bëre dëgg la te bu xale mu day dem ni am succès nii yàlla la moo wax benn équipe mu tudd Jàmbaar Académie est-ce que tamit du combat bi du diis si loxom équipe bi may doogu ci combat bi war a bëre benn xale xam moom ñaata combat la bëre bëri na 40 combat waaw d'accord naa mais xam nga équipe bu bees bi xam nga ci équipe bu bees bi laay wax jóge équipe Fass tijji équipe bu bees ñëw di ci bëre loolu motivation la waaw Modou Anta Diène Kairé waaw maa ngi ñaan yàlla Diène Kairé daan nag comme moom Diène Kairé moom sama doom ndey la sama xarit la sama rakk la wax dëgg yàlla sama mag mooy seen président wax dëgg yàlla Diène Kairé daan si kattanu yàlla si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam am na combat de Diène Kairé day daan inshallah Modou Anta mooy bandi géew non waaye ma ne kii xale la te day dem dëgg la inshallah te ne daan ñun mbir naa lay gëm ñun dëgg la gëm ñu ñeneen dëgg la mbir naa lay gëm dëgg la yàlla Diène Kairé daan yàlla Tapha Tine daan mu amee combat yàlla dina may ndam yàlla dina la may ndam Serigne Ndiaye doon sama copain la yàlla may ndam moom it am na combat waaw kay ak booy bool yëpp bool booy lébu yëpp dëgg la ak lébu kii lébu la yàlla daan kon yaakaar naa loolu la mais kontaan nañ ci yow champion tey ba doon tëj émission bi loo koy tëjee di sant yàlla di sant sama ñaar waar du waaw di encouragé waaw sa liggéey bi rafet na dëgg la
waaw man di wax promoteur mooy loolu nay ñëw nag parce que instant yi mooy loolu le entraînement yi dafa métti de. non métti na trop dama entraîné ba xam nga man ci biir tijji ci làmb ji wax naa la ko nee naa la Dak Médina ak làmb ji. mbër bu ma jël nga am avance. bilaay avance non c'est que man dama bëgg nga sital ma ñetti mbër dama bëgg ñetti mbër. benn combat mu neex. waaw dama ñetti mbër. benn combat mu neex. waaw mooy kan Commando Junior bu Pikine. Commando Junior yow bëgg nga ko. bilaay walaay talaay. da bëgg nga jàkkaarloo micro nga jàkkaarloo caméra bi. ne man mii man Commando Junior laa soxla. Commando Junior dis na de. kooku laa soxla ndaama la may ndaam day xeex may xeex. Commando Junior dégg nga sa waay li mu wax nee na dina ñëw fekk la foofu dal sa kaw. wala Ahmed Dem numéro 2. Ahmed Dem numéro 2 la ñu. dëgg la. tey bu bëri na mbapat xam nga ni mu demee. dëgg la. waaw man instant yu làmb rek. waaw sama yaram bi làmb rek laay laaj. kon daal maanaam daal tey ñi doon wax naan Jekko jël na retraite ci làmb. instant sama kii bi laa doon sama liggéey mënoon liggéey. dëgg la société boobu dama ko bàyyi léegi maa ngi si liggéey marché. waaw dina rukk. lancement. nelaw bu baax a baax. di récupérer bu baax a baax. di nelaw bu baax a baax. léegi dama bëgg nag nga xamal ñi nga xam ne dañ doon wax naan Jekko jël na retraite ci làmb. waaw retraite mooy màgget ancien gloire man booy laa. non dañoo wax na nga da nga jël retraite rek. ku bëri la nga retraite ñoo ko wax ñoo ne da nga jël retraite. ku bëri mënatoo ko amatoo kattan ñoom ñoo ko wax. waaw mais xool léegi dama bëgg non xam naa ni kattan mi fi moo ñëwee léegi ñëw ak yow xam naa ni mbër yaa ngi fa pare nga mais dama bëgg nga jàkkaarloo ak ñoom wax supporters yi xamal leen ni yow yaa ngi ñëw loolu laa bëgg. sama boy bi mbër la sama boy bi mbër la. dëgg la dañ nekk entraîné géej laaj ko ñuy daj. dëgg la bu ñaan na nekk ñuy entraîné géej mais xam nga wax baaxul. dëgg la man jëf rek moo jëf rek. dëgg la am combat daan. dëgg la waaw téye sama làmmiñ. téye sama bopp jeex na. dëgg la ñaan nag ñu may ñaanal. waaw xam nañ ko. waaw sant sama rakk bu baax. dëgg la da si jàpp si combat bi. dëgg la di ñaanal double moto yàlla ko yàlla may ndam. allahumma non waa Medina rek ñun foro Medina. dëgg la ak Diène Kairé yàlla ko yàlla may ndam. allahumma am ma ñëg yàlla ko yàlla may ñàkk. amiin yàlla ko yàlla may ndam. allahumma waaw ñooñu rek laa soxla man Medina rek. waaw tey koy gërëm parce que émission bi jeex na de la koy gërëm. di gërëm waa Jekko bi yëpp. waaw kii di gërëm gox bi. dëgg la di gërëm sama ñaari kii chef de quartier yi. dëgg la di gërëm Bas père Bas. waaw père Bas Diagne. sama père la kooku jàpp na si. dëgg la waaw. di Bas Diagne. Bas jàpp na si. Bassirou Diagne Bas Diagne. Bas Diagne mel na. waaw mooy tourneur bi. waaw kooku sama gars yi des fois ñu jokkalante. ko baax la. dëgg la Ismaël moo ma boole gendarme mu may entraîné. dëgg la waaw entraîné sama entraîneur gendarmerie. dëgg la waaw di sant si waa kër nag. dëgg la waaw sant sa waa kër. waaw sant samay tante yi toog. tante Daba tante Daaro. waaw maam ko Iba Diagne. waaw ak sama benn boy Ahmed. waaw Ahmed Diagne yaay ma ngi nii. kooku moom xoolal combat la bëgg. waa Massati leen loolu la ñu wax. mais merci leen samay gars lañ foofu laa soko ko. waa sant ba Massati leen Jekko. kaay ma wax la maa ngi si Oussou sa grand yow. waaw waa salon ba tamit. salon xam nga moom may dagga. waaw dëgg la xam nga tamit dafa baaxoo tamit. ñuy def émission. ñi ñuy interpellé di ñu woo téléphone. comme tey supposons Massati leen bi ñu jógee ku ci ne yëg téléphone am dama jëli Jekko. am ñoo xam ne dama la wax na la carrément est-ce que Jekko retraité wul. di sant Ndiaye. waaw Ndiaye Keita waaw da ngay ñëw. waaw problème bi mooy ñoom dañ ma interpellé. dama jëlee ñu champion. loolu moo tax tey ma bëgg nga gërëm ñëpp. xamal leen yow tu es de retour. Ndiaye ak kii lu mu sal. ak kii Maymuna Keita. waaw ak kii Assa Jara. waaw ñoom jàpp na si de. dëgg la chaque jour samay jëm liggéey rek laax bi lañ may tegal ne ma am dóor a pare doog a dem. waaw loolu moom dëgg la moom. waaw di sant waa Jekko bi ñu suñ koñ bi nag Jekko bi cosaan la de. dëgg la gis nga ko ba amul jadd. waaw benn koñ kese la. dëgg la waaw di jóge jën appel Pay Ibra Pay. waaw ñooñu samay tons lañu ko waaw. ak sama grand bi Iba Diagne. dëgg la jàpp na si. waaw moo tax may xam mooy loolu moo xam naa. dëgg la waaw. di sant ñëpp nag di sant waa 31. waaw teel micro bi waaw. waa 31. waaw waa 6e continent sama gars yi. waaw ñoom dem si jàpp bu baax a baax. waaw loolu moom Pap Maguette. waaw Pap Diagne. waaw Pap Diagne waaw micro bi waaw. waaw moom tamit mooy loolu des fois mu xëy mu tàng rek mu ne ma am. teel orange mu ne naa la. waaw loolu moom yaakaar naa leer na. nii lay demee saa su ne seen émission lamb ci Dak Médina ak seen doomu nday Lawdar tey ñi ñëwoon penc Jekko ñëwoon jël fi benn champion boo xam ne yaakaar naa dañ ko namoon nit ñi doon wax naan bàyyi na lamb wala bàyyi lamb mais tey yaakaar naa ak ci biir waxtaan bi wax na moom mooy kan ak lan moo ko téewoon. waaw tey nag suñu boy bi moo ñëwaat fii muy Ousmane Loum rond-point Sam waaw Ousmane Loum moom yaakaar naa léegi numéro téléphone am mi ngi ci site internet bi yëpp moom daal yaakaar naa moo mën ñëpp mooy joxe dàll yu baax yi chaque jour moo fii ñëw waaw bu ñu ñëwee ci kaw nag li ma sant tey moom yaakaar naa soxna sa fi jaaraat mi madame Awa Bousso waaw madame Sow ñu naan ko Awa Bousso tey moo jaaraat ci sañse yi moom it kontaan nañ tamit moom ci moom bu baax a baax waaw moom li wax na li ko téyewoon ay mbokkam tamit wax na lan moo ko téyewoon waaw jàppale lay ñaan kon ñi interpellé autorité ne Médina ñu jàppale mbëru Médina yi ku ci mel ni monsieur le maire Bamba Fall ak Cheikh Ba waaw ñoom it ñi ngi fii Médina def ay teranga ak Seydou Gueye ak autorité bépp autorité boo xam ne bii yaa ngi biir Médina ñëw leen ngeen jàppale seen doom yi parce que làmb facteur de développement la Médina am na ay doom
am na ay doom yoo xam ne ñu ngi ci làmb kon nañ jàppale làmb te ñun làmb mooy suñu sport mooy li may wax chaque jour ba beneen sport bu ñu jëlee rek dañ ko jégaani waaw champion kontaan nañ ci moom bu baax a baax muy Jekko ñu naan ko Faala kontaan nañ ci moom bu baax a baax di bëggee suma caméraman bu ñaawul bi muy Maas kontaan nañ moom ci moom bu baax a baax a baax muy waajoo xam ne moom yaakaar naa mooy jinne caméraman yi moom laay wax saa su ne ñii nag ne mooy li may wax chaque jour naan sàcc sabar neex na loolu waaye foo ko tëggee jafe loolu am biir dak Médina éveillé par l'image gars yi dem leen ngeen abonné suñu biir chaîne YouTube ngeen bët notification bi na ko taj ak seen doomu nday Lawder di bëggee waat sama gars yi bu baax a baax sama gars yi nga xam ñooy l'infatigable yi mooy sama gars yi Aliou Thioune borom Starlink bé sama doomu nday maa ngi koy ziar muy Babacar Mbër ak Yaas ak Zeraal sama boy ak Lamine Ndiaye Leuz borom mode ay tendance ci biir dak Médina di ñaana sama yaay bu baax a baax yàlla guddal fanam wér a cëram bu baax a baax tey tam bi may tijji sax dama ko waroon tijjee ak naqar parce que sama raxu yaay dafa génn àdduna waaw muy sama raxu yaay di maman Issa moom it ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àjjana bu baax a baax ak bépp mboolum julit waaw sama papa tamit moom yàlla na ko yàlla xaare àjjana bu baax a baax a baax a baax ak bépp mboolum julit di bëggaat suma jabar bu baax a baax muy madame Sow mu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax waaye kontaan nañ bu baax a baax ni lay demee saa su ne jaajëf gars yi one love